pare sëriñu daara yi aussi da nga nekk seen avocat sans condition. waaw dafa mel ni d'accord loolu moom sax xëy na mënees na koo dégg c'est-à-dire man neewu ma ni yalwaan dafa war a sax dàkk mais dama ni le fait que ñu bëgg a tere yalwaan alaaji c'est-à-dire xam nga wax aussi day am destination day am objectif boo bëggee tere yalwaan te ki ngay tere yalwaan li muy am ci yalwaan mi muy mën cee dindi xiifam moom xale bi waxuma nag ñi nga xamante ni bii ni c'est des mal intentionnés nga xamante ni bii ni dañuy ñëw di business ci daara yor seen benn néeg yor seeni donga yutal leen ay pot sas leen demal nga indi nangam waxuma loolu man loolu du ma ko cautionné ila yawmil qiyamati. loolu nag mooy réalité actuelle. su fekkee loolu nag mooy réalité actuelle bi loolu buñ ko tuddoo daara kon nañu départagé ñiy business daara mais pas bëgg a jël niti daara yi dugal leen ci benn créneau boo xamante ni bii ni ñay def loola ak daara jotewuñ dara kon nañu teqale mais yalwaan ak lu mën a xew daa bokk ci daara te dafa am objectif bu ne ci yalwaan alaaji yalwaan du luy sax parce que sax yalwaan la taxoon mag ñi bu njëkk ñun ñi ñëpp dañoo jaar ci daara bien vrai que ñun daara jañ jaar ba ñuy dikk fekk nañ yalwaan ma jeex mais noo def sëriñ bi jox la benn pot ni la dugal ci ñaari kër ni yaa rabbal wara kooku dafa am lu muy def ci yow am lu muy dindi ci yow li muy njëkk a dindi ci yow mooy ak rëy bu doon lu bon la yàlla du ko defloo ab yonent yàlla Muusa kalimullah ci alquran yàlla ni yalwaan na suratul kahfi jàng leen ko ca digganteem ak sayiduna Xadir ba ñu demee ca dëkk ba istataama dañoo yalwaan pour ñu jox leen lu ñu lekk fa abaw waa dëkk ba lank an yudayifuhuma ni duñu leen ganale ab yonent yalwaan yow nga bëgg taxaw nga dikk ni non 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 yalwaan du lu baax bu baaxul woon yonent du ko def yalwaan baax na mais ana kan moo war a yalwaan ak nees di yalwaani problème bi kay foofu la nekk waaye bëgg koo dindi te ki nga koy dindi ci moom soo ko dindee amuloo dara loo xam ne di nga ko dimbalee moom kon kay yow yaa ngi rey dara man foofu lay waxee benn boo bëggee tiital sëriñ daara yi ku fi dóor xale bu yaramam daggee ñu porte plainte la yóbbu la ci mais jàmbaaray daanu te nit day juum waaw léeg-léeg xale def loo xamante ni bii nii sëriñ bi xolam day jeex mu dóor ko dóoree ëpp mais est-ce que loolu dana jar ñu di ko yóbbu mu bi journaux yi mel ni amuñu lu ñu wax bind ci tasaare ko waaw sëriñ daara bi dóor na xale bi yaramam dagg na photo ko te bis bu ne nga gis fi maître bu def ci xale ci élève am loo xam ni kenn ñime wu ko tudd ni ñuy tasaare xibaar yi jëm ci wàllu daara ak di ko ñaawal sincèrement je parle en toute objectivité duñ ko wesaare te duñ ko ñaawale xibaar yi jëm ci l'école tubaab foofu loo tax ma ni dañu bëgg a rey daara parce que rey gi alaaji dañ ciy dégg dañ koy rey systématiquement du ñu tëb di ko abolir non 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 daara dañ yeewu dafa am nuñ koy defee niñ koy defee mooy ragal loola décourager loo parent bi jeex na bu ko defee nag parent bi dootul nangoo wóolu sëriñ daara bi pour jox ko doomam sëriñ daara bi dootul ñemeñ daara deewul kon rey gi loolu rek la dañ ko rey systématiquement su ko defee nag loolu sëriñ daara yi ñoom aussi ñoo ci war a yeewu te xam ne ñooy doona yonente bi alayhi salaam te mënuñu ñàkk ci société bi naka jekk wax naa ba tàyyi ni daara projet de société la dëkk yi développé yëpp tey dem nañ ba nga xamante ni bii ni xam nañ ni daara mënta ñàkk fi mu ne éducation parce que daara buñ ko waxee mooy éducation rek éducation nag buñ ko waxee mooy jikko de te jikko nit moo koy def ci nit de te dara tanewu ci daara nag dara tanewu ci daara allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim